imam tey di alxames 25 mois de avril 2024 di nuyu libaas non libaas du la seeraan kenn ko dul libaas na ko dégg libaas bu ko déggee waaw imam tey maa ngi njëkk ci koo xam si ne dangaa bañ ku la wuutu ci sa soxna maanaam bëgg sa soxna daal kenn di ci amu yoon di ànd ak moom waaw xam nga imam bari na ñoo xam ne si ne bu nekkee réew ma wala bu nekkee fii ñoo xam si ne bayiwul sax jabari jàmbur waaw noonu jabari jàmbur ca la imam ku def lii sa soxna képp ku la ci wuutu ñëw bëgg a jaxasoo ak moom wallahi lazim dootu nekk góor te bu yeexee tuuti gën ngaa néew weer day faatu billahi jar na joxe imam wutal deru suññeel waaye nag jabari jàmbur ku ca dem loolu ci fekk yow jabari jàmbur ku ca dem loolu ca fekk yow danaa ko joxe imam ndax am na ñoo xam si ne bàyyiwul sax jabari jàmbur imam ku wut suññeel bu dee moo xam da nga ko fekk mu dee moo xam da ngaa dem fekk ñu jaay la ko imam naa ko joxe rek léegi nga wut jël suññeel bi déggi noonu nga saaf ko ba mu xëm nga dëbb ko ba mu mokk moom amul bind amul dara bu ko dëbbee ba mokk imam mu raxase ko awraam ci saase sa yëg soxnaam ci tooy bi wallahi lancim góor gu la mën a wóotu ci sa soxna awraam gis nga suñu amee ay dëgg awraam noonu lay commencé sax ay bant ay dëgg billaahi te bu billaahi de sax ay dëgg awraam de sax ay dëgg ni deru suñu amee ay dëgg yi ñaw te loolu day métti bu ñëwut ci yow na la baal ma ak leeral la ko boo bëggee mu wér nag booy raxas sa awra ca loola da nga ciy desal bu ñëwee wax la ko nga raxas ci awraam mu daal di wér mu nekk la ni kàttan waaye bu la ko waxoon awraam day am ay dëgg ni suñeel amee ay dëgg yi ñëw bu matee weer day faatu waaw kon boobu leeral na imaam góor gu lamb waaw góor ñoo xam ne kenn nëbbu leen fu ñaani soxna ñu dàq leen wala jigéen gu lamb jigéen koo xam ne si ne moom it ku ñëw mu dàq ko fu ñaani soxna ñu dàq ko lii ci gën a gaaw imam bindal suratu Xuraysh di ilaa fi Xurayshin ñetti yoon wutal diwu ñor ginnaaw boo jambee li ilaa fi Xurayshin imam maa ngi may xam-xam bu am solo def ci diwu ñor gi daat kay teg nii tooyal ko xam nga ci ndox la nekk nga wut fuddan nga tooyal ko nga fuddanoo ko bu dee jigéen bu dee góor mu fuddanoo ko insha allahu taala fuddan sa de ruus te ñëwuñu may ko jëkkër wala ñëwuñu may ko soxna man mi lamb mën naa ko def man mi lamb laa mën naa ko def imam yow ñëpp la bëgg man maa ngi wër ab ñetteel mu të boo koy def di am waaw boo koy def di am imam ndiggu luy metti sonal na nit ñi day wér waxuma ay dànk nii mu amaat yënguwaat sedd bi day wér laa la wax xam-xam wér laay joxe imam joxuma lu ñu làmbatu nii billaahi maanaam xam-xam dafa am ndiggu lu metti ku ko am bëgg mu wér imam boobu nañ ci laxas jaan imam ñetti ayat kursi ngi bind bu góor bu jigéen bu nguli gaan ayat kursi bu góor bu jigéen mu ñetti ayat kursi nga wut geenu kaña lay weex gis nga loolu sax kër googu suul mu jëm kaw sàcc du fa teg tànk loolu maa ci boole nga wut geenu kaña boobu waaye nag ñetti ayat kursi boo ko ëwee foofu de geenu kaña ba def ci am na loo koy booleel loolu mooy code bi billaahi koo ko defal ndomba bu doon ndiggam day métti barke alquran dana woote waat fii na suñ saaliloo imam ndigg lay métti wér na code secret waaw taxas jaan boobu moom ko bëgg yéen ñi bind boobu moom neen li ko jéggal imam ngeen baal ma damaa soj saafara si dafa jàngoro ju mën a doon tawat su mën a doon très bien alxames bi jàll saafara si dafa même boo demoon hôpital sax imam boo demoon hôpital ñu ne jàngoro ji gisuñu ko boo defee saafara si day génnee ba génne wala yeneen jàngoro ca desoon imam bindal laxat jàkkum juróom-ñaar fukki yoon 70 bu jàpp kun boole koog 70 xobi lingom boole koog 70 xobi sidéem nga baxal ko 30 minutes bàyyi ba mu sedd imam nga naan ci di ci sangu juróom-ñaari fan billaahi jàngoro ju ne sa yaram day wér di ci sangu dañ ci naan di ci sangu ba mu mat juróom-ñaari fan jàngoro yi newoon sa yaram sax te yow sax xamoo ko woon wala daawoo ko yëg boo demee hôpital dana koy wan imam ku bëgg tul der bu dëgër lu baax la góor bu ragalee daw day wut der bu dëgër waaw imam da ngay bind suuratu Hadiid ba mu egg nga awee ko deru kundu xam nga der moom dara du ko dugg moom bàyyi jëm bàyyi imam loolu boo ko takkee paaka du la dugg jaasi du la dugg imam ku tëju ràpp
rap laa wax rap waxuma tëju nii ay tëju dama umu yi de waxuma yooyu de tëju rap laa la wax rap mënoo am dara imam lii lu ñaan ñëpp ko man tëju laa koo xam ne mënut a am dara lu mu yaakaar mu tas bu na koon sax naa ñëw ngoon jox la mais 20 000 duñ ko def nga xam ne moom buntam yëpp a fatt kooku laa soxla ki tëj ci kenn mën ko ubbi kooku laa wax imam kooku na julli ñaari rakka guddi ajjuma rakka bu njëkk ñaari rakkaay faatiha kese la si jàng faatiha 20 fois bu ko defee mu def astaghfirullah lazim téeméer yoon salaatu ala nabi gu man téeméer yoon bu noppee jàng faatiha 489 mooy jàpp li mu fattaahu mooy 489 mooy 480 ndax taaga 400 la faaga 80 xëga 8 alif ga 1 muy 489 waaw ñeent téeméer ak juróom-ñett fukk juróom-ñeent mu jàng faatiha li mu 489 su noppee imam daal di boo xoolee faatiha jàng 489 mooy fattaahu v faatiha ñaari vingt ñaata la 40 plus 489 529 mooy lan mooy jeex na mooy caabi te boo ko defee da nga tëdd gént gis ndox mi wala ngaan wala nga gént yéeg ci aw fas wala nga gént yéeg ci avion wala oto force da nga ko génn imam loolu mooy ubbeeku gi gën imam ba tey wàllu ubbeeku koo xam ne si ne mënoo bind mënoo maas wutal yi imam tey ma jàllale yi rek wutal xasum fuuf ak xasum sump ngay wut ak xasum suuf ak xasum béer imam nga baxal ko bàyyi ba mu sedd nga def ko ci marmet di ko sangoo incha allahu taala moom it wàllu ubbeeku la waaw kese amul bind amul dara ndax ñi mënta bind koo xam ne si ne imam dafa bëgg liggéey mënta am fu mu dem déposé na ba génn yaakaaram imam day bind fatiha aaya bu mu bind rabbi li ma ansaltu ilay min xayrin faxiirun ba mu jeex tàkk bind ko bu ko defee boole ko ndoxum géej imam di ci naan di ci sangu dana am liggéey imam ku bëgg alal imam li boo ko defee suñu borom jox la day bind alxaariya imam ñetti yoon bind inna haasa la risquna ma lahu min nafaat 77 fois boole ko par bopp bu ñuy wax dunya waaw di ko sangoo imam juróom-ñaari fan incha allah taala suñu borom dana jox wërsëg ba nit ñi jàpp ne da ngay loxos imam ba tey koo xam ne si ne dafa tëje munta jaay munta ku mu leb doo ko lebal lu mu lijjanti wuta na bind fatiha baxda kulli aaya fatiha aaya boo bind da ngay cee teg rabbana iftah baynana wa bayna xawmina bi xaq wa anta xayru fatihin sangoo ko juróom-ñaari fan koo xam ne si ne rab da koo dugg wala saytaane da koo jàpp imam boo defee li mu dañ ca saasa laa wax de ca saasa lay dañ surtout mulk aaya boo bind fàllax ak naasi biir mulk am na imam foofu nañ ko def kon biir mulk am na juróom-benn aaya yoo xam seen xul la tàmbale juróom-benn aaya yooyu bokk boole xul loolu yóotu am ko loolu lijjanti mu am kon surtout mulk ngay bind wax de kuli aaya fàllax ak naasi boole ko sunguf su fuuf ak sungufu xay bu ko defee imam di ko sangoo loolu incha allahu taala ko def suñu borom daan la ubbi kon dafa mel ne waxtu jeex na waaye imam maa la ko ñaan ngir yàlla bii ma jeexale ko ndax fooy bi bu demee du dikkaat yeneen laa indiwaat ko xam si ne da ngay commerce wala da ngay jaay wala da ngay liggéey policier yi di nangu say bagage wala douane yi wala gendarme yi li boo ko defee say bagage da nga fay romb bindal sóotu yaasin da egg ci wajaxana min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa aqsani ko la bisum nga wut bant bu bàyyi ko ci keesu néew ab jaag gam ci bant bi laxas ko foofu mbind mi laxas ko ci def ko say bagage wallahi ni ñu rombe am néew la ñu rombe say bagage muy police muy gendarme muy douane kenn du la arrêté xam naa ci ay douane yoo xam si ne ki ma ko joxe defal na ko ay ñu daan fraude ni ngay jaari seen biir kenn du ko arrêté kenn du tekk bagage kenn du ko xool kon yéen ñiy jaay rawatina ñu nekk Europe ñiy jaay ñuy nangu seen bagage di leen laale di leen jàpp mënuñoo am dara buñ defee lii wala buñ leen defee lii incha allah taala seen jaay kenn du ko laal